aousubillahi mina seytaani rajimi bisimilahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen rawatina yéen ñi abonné fii ci Daaru Salaam Sifaaw. Daaru Salaam Sifaaw dana seet bala seetale wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko fa. tey dañ leen ñëwal ci secret ayatul kursiw. ayatul kursiw nag xam ngeen ne moom mooy aay bi gën a tedd ci alxuraan aay bi gën a màgg ci alxuraan mooy ayatul kursiw. bi mu ñëw yonent bi tamit wax nañ ne juróom-ñaar fukki junni malaaka ñoo ko indi kon ayatul kursiw aay bu màgg la mën na lépp tamit nag surtout ci kaaraange aar moom da ciy dox lu bari bari. dinaa ci joxe ñaar nag ci wàllu rab ku rab jàpp wala sonal ko boo ko dee def suñ borom mën na koo dindi ak koo xam dañ koo liggéey ñaari yoon yi daal déglu leen bu baax ku ci jot tamit mën nga koo yéene sa morom nga partagé ko ko. yooyu may déglu bu fekkee mën nga ko del sikkar ayatul kursi ci 66 nga ko ci sikkar suba ak ngoon bu dee da nga amee rab daa dem ba rab bi bàyyi la. 66 nag mooy allahu moo jàpp ismu saati boobu ñu wax allahu. kon yow may déglu del sikkar ayatul kursi suba ak ngoon bu ne ci 66 juróom-benn fukk ak juróom-benn mooy ismullahi saati mooy allahu. yow mi nga xam ne rab dafa laa sonal defal loolu boo defee loolu suñ borom mën na ko dindi incha allah bi. yow mi nga xam ne dañ daal liggéey nag ak liggéey bu ñu la mën di liggéey boo defee lii ci kàttanu suñ borom tabaaraka wa taala dana toj liggéey boobu daa denc sa yaram. da ngay dem nga wut da ngay jàng faatiha nag jàng fàllaxi ak naasi nga wut juróom fukki xobi paftan lii may wax nag képp koo xamante ni yaakaar nga ne liggéey mi ngi sa yaram jar na nga def ko. da ngay dem ci paftan nga jàng fàllaxi ak naasi ginnaaw faatiha ngay jàng fàllaxi ak naasi nga ne ko naam lëy nga dagg ci juróom fukki xobi paftan. boo dikkee xob bu nekk nga bind ci ayatul kursi doo dagg xob yu ndaw nag da nga fexe ba mën caa bind ayatul kursi ci xob bi moo xam da nga ko bind ci kanam ak ci ginnaaw waaye da nga ko bind ci xob bi rek. boo ci bindee ayatul kursi ba pare ki nga xamante ni moom la liggéey jàpp moo xam yow mi koy defal sa bopp liggéey def laa jàpp wala ñu la koy defal wala ka nga koy defal da ngay bind su turam ci xob bi. boo bindee ayatul kursi pare da ngay bind turam ci suufu xob bi ci suufu ayatul kursi bi rek wala nga bind ko ci xob bi rek turam. ki liggéey jàpp boo ko defal sa bopp tamit yow mi liggéey jàpp da nga ci bind sa tur waaye boo bindee ayatul kursi pare rek bindal sa tur ci xob bi. moo mat juróom fukki xob yëpp nag mat na nga dem def ko ci ndox boo ko defee ci ndox pare tamit ne da ngay wut sungufu sungufu xay ñaari sunguf yooyu nga wut nga def ko ca nga wut xorom nga def ko ca wut doju dënn kon xam na ko yomb na nga def ko ca nga wut sémmiñ xam ngeen ko sémmiñ mooy li ñuy gore mat am na weñ googu yi gor mat gi googu ngay wut nga def ko ca saafara sa dañ koy jaay ci marché yi sémmiñ ngepp rek moom la am ñu ko wax ngepp am ñu ko wax sémmiñ waaye weñ nga ngay wut nag nga def ko ca saafara sa juróom-ñaari fan tamit nga koy sangoo waaye heure booy sangu nag da ngay ndugal saafara si ba mu nag ba sa yaram ñime ko maanaam da nga koy tàngal daal nga bàyyi ba sa yaram ñime ko nga sangoo ko ba mat juróom-ñaari fan waaye heure boo ci sangu nag da nga koy ndugal lii daal képp ko def ci kàttanu suñu borom liggéey ba lu metti moo xam liggéey bu nu suul ci armel la moo koy liggéey bu yàgg sa yaram la lii mën na ko dindi ci kàttanu suñu borom tabaaraka wa taala te leer na ni mu ko waxee. demal ci paftan boo ko wut nag suba teel a ci gën wala timis wala ginnaaw takkusaan suba teel rek kër gu sedd nga jàng fa faatiha te poftan nga ak fàllax ak naasi nga ne ko naam lay dagg ci juróom fukki xob bu ne nga bind ca ayatul kursi yu benn yoon ba ayatul kursi bu matin nga bind ca sa tur ca xob ba rek sa tur na ne ci xob bi boo dikkee nga def ko ci ndox def ca sungufu xay doju dënn ak xorom ak sémmiñ weñ googu ñuy wax yu ñuy xare mat mooy sémmiñ am nañu ko wax njuur sax am nañu ko wax njuur am nañu ko wax sémmiñ
boo ko defee booy sangu nag juróom-ñaari fan nga koy sangoo heure booy sangu nag da ngay nduggal ndox mi ba mu ndugg nga sangoo ko boo ko defee ci kàttan suñu borom liggéey ba lu metti metti lu mu tar tar daa den ci kàttan suñu borom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh